الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي غيناو بي نسانتي بروم بي تبارك وتعالى julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu ci nuyop l'islam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gannaaw loolu noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu defal jàmm ci àdduna defal ñu ko yawmal qiyam boole nu sàmmal boppam te defal ko mboolem jullit bokk yi dellu suwaat nañ ci sunay fàttali yi ñuy amal ci talaata ju jot ñu di ko amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam xam ngeen ni talaata yi sunu fàttali mi ngi jëm ci téere bi nuy wax xisnul muslim nga xam ni ay adkaar ñoo ci nekk jóge ci alquranul karim jóge it ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fàttali gu gàtt yonent bi alayhi salaatu wassalaam mboolem ay jëfam ak i waxam yépp lenn lu ci nekk bu ko bëggee def rek mbaa mu def ko ba noppi am na zikkar goo xam ni dana ko jagleel waaye nag yemaliwu ko woon ci moom dong da ko doon jàngal saxaaba yi doon leen ko digalit ñu di ko def ci ay talaata yu jot a jàll jot nañoo def ay fàttali ci yu mel noonu tey insha allahu taala sunu fàttali mi ngi jëm ci ñaari zikkar bu njëkk bi mooy nit ki suy julli ba toogaayub diggante ñaari sujjóot masalan rakka bu ci nekk ci julli am na ñaari sujjóot maanaam rakka bu ci nekk ci julli am na ñaari sujjóot boo sujjóotee benn yoon siggi toog ab diir nga sujjootaat ñaareel bi yoon dooga siggi toogaay boobi ngay toog nag ci diggante ñaari sujjoot yi am na zikkar bu nu cay wax donte ñu bare ci ñun xam nañ ko waaye it nooni la ko ñu bare réeree am na ci ñoo xam ne foog nañ ne sax dañuy toog ab diir rek daal di sëggaat te duñu wax dara te julli mboolem activité boo def ci julli rek am na loo ca war a wax kon li ñuy fàttali tey mooy toog bi ngay toog ci diggante ñaari sujjóot la nga war a wax bu nu noppee ci loolu insha allah danañu fàttali waat nit ki lan la war a wax buy jàng alquran ba agsi ci bérébu sujjóot ba sujjóot léegoo-léeg nga gis kuy jàng alquran ba mu yàgg rek mu sujjóot ab diir daal di siggiwaat continuer am njàngam sujjóot boobi am na luñ ca war a wax insha allahu taala ñaari zikkar yi lañu bëgg a fàttali bokki jullit yi kon zikkar bii nga xam ni moom la ñuy wax bu ñu toogee ci diggante ñaari sujjóot donte bari nay riwaaya am na yu bari yu ci wàcc waaye dañuy jël rekk bi nga xam ni ñu ngi ko jëlee ci ibnu abbas yal na yàlla gërëm ko mook baayam moom ibnu abbas dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu daan toog ci diggante ñaari sujjóot daan na wax lii la muy wax mooy allahumma ighfir lii warhamni wajburni wahdini warzuqni waafini warfa'ni kon loolu la yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallama bu daan toog ci diggante ñaari sujjóot nee naa la riwaay yi bari na dinaa ci indi ak leeral insha allah bii nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci ibnu abbas juróom-ñaari baat la allahumma ighfir lii warhamni wajburni wahdini warzuqni waafini warfa'ni nu baamtuwaat ko allahumma ighfir lii loolu benn baat lañ koy wax allahumma ighfir lii
warhamni wajburni wahdini warzuqni waafini warfani. xadis bi Tirmisi solo na ko, Abu Daawud solo ko, Ibnu Maaja solo ko. am na nag ñoo xam ne dañuy yem sëkk rek ci rabbi ighfir lii rabbi ighfir lii rabbi ighfir lii. am na ñoo xam ne ci loolu rek la ñuy yem. ba tey baax na, ndax loolu it saxaaba bu ñuy wax Xuzayfa ci lañ ko jëlee. mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ci diggante ñaari sujjóot rabbi ighfir lii rabbi ighfir lii. mooy bi gën a gàtt nag ci lu nit di wax ci diggante ñaari sujjóot, mooy bi gën a gàtt. am na boo xam ne sax boolewu ci wa aafini ak warfani, dafa yem rekk ci allahumma ighfir lii warhamni wajburni wahdini warzuqni. waaye nag bii nga xam ni moom lañ jëlee ci Ibnu Abbaas it dafa àgg ba ci allahumma ighfir lii warhamni wajburni wahdini warzuqni wa aafini. loolu la ñuy wax bu nu toogee ci diggante ñaari sujjóot. bii ma wax nag li muy tekki mooy lan, nu déglu ko bu baax te xam ni ndeke am na solo ci biir julli. ay sàbbal sunu borom la, ak màggal sunu borom, ak sant sunu borom, ak i ñaan lii ak ñaan la goo xam ne ku ko sunu borom tabaraka wa taala nangul nga xam ni xéewal gu mag la. lan lay tekki? allahumma mooy yow yàlla sunu boroom, yow yàlla mi nga xam ne yaanu moom. ighfir lii, yàlla nag ma jéggal mboolem samay bàkkaar. yàlla nag ma jéggalit sama gàttañlu ci topp gi ma la war a topp. maanaam topp gi ma la war a topp su matut maa ngi la ci jéggaloo nga baal ma ko. bàkkaar yi bari na it waaye maa ngi lay jéggaloo nga baal ma ko. kon mbokk yi ñu xalaat bu baax, ki nga xam ne mi ngi julli janook borom bi tabaraka wa taala dem ba sujjóot siggiwaat toog di ñaan sunu borom lii, loolu képp rek war na tax bu kenn sàggane julli. loolu it war na tax nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lu ma yàgg di fàttali mooy azkaar yi mu jàngale dafa ëpp sàggane. maanaam nit ki ci boppam feek mi ngi sàggane azkaar yi yonent bi joxe rek dafa exposé ak dundam ci adduna bi ci ay noon yoo xam ne kenn du ko ci yëram. bu ma waxee noon yoo xam ne kenn du ko yëram nag mooy seytaane mi ngi fi, feebar yi mi ngi fi, musiba yi mi ngi fi. su fekkee nag dooy def azkaar yi yonent bi jàngale da nga exposé sa dund ci ay noon yoo xam ne kenn du la ci yëram. seytaane du la yëram mukk, te azkaar yee la ci mën a muccal comme ni ko yonent bi jàngale. musiba yi mi ngi fi, buy wàcc day metti lool, azkaar rek la ci mën a dimbale ci ni ko yonent bi jàngale. naka noonu feebar yi kadhalika. boo digloo ñaan gi rek da nga xam ni dafa matale sëkk. kon li ñu njëkk a wax mooy allahumma ighfir lii, yàlla nag ma jéggal mboolem samay bàkkaar ak sama gàttañlu ci topp gi ma la war a topp su fekkee matut. nga dellu ni ko warhamni, yow yàlla it yàlla nag ma yërëm, yàlla nag ma yërëm. yërëm gi mooy yàlla nag ma yërëm ba nangul ma samay jaamu yàlla, julli gii may julli yàlla nag ma yërëm ba nangul ma ko. samay jëf yu baax yàlla nag ma yërëm ba nangul ma ko. samay wax yu baax yàlla nag ma yërëm ba nangul ma ko. te it yawmal qiyaamat soxla naa fa lool sa yërmande. loolu mooy warhamni. nga teg ca ni wahdini, moo yow yàlla nag ma jubal, yàlla nag ma may tawfiiquk may jëf-jëf ju baax fu ma mën a toll. yàlla nag ma dimbali yombalal ma ba ma mën di jëf-jëf ju baax fu ma mën a toll. loolu mooy wahdini. wajburni, mooy yàlla nag ma may kattan, may ma ak dëgër laay gu dëgër këcc ba nga xam ne danaa mën a def mboolem samay jaamu yàlla yépp te duma ci tayal. nga dellu ne ko wa aafini mooy yàlla nag ma jàmmal ci mboolem balaa yi am ci àdduna ak balaa yi am yowmal qiyaam. kon balaa yi am ci àdduna yaa ngi ñaan yàlla mu jàmmal la ci, mu musal la ci.
moo xam muy ay feebar yu metti yu wàllaate mbaa feebar yu faagaagal dunduk doomu aadama wala muy musiba yi ngay dégg ci àdduna bi bii rek bitti lépp ñaan nga yàlla mu jàmmal la ci rawatina jamono jiinu toll mbokki jullit yi kon lu mat a bàyyi xel a ngoog balaa yi am yowmal qiyaam nag mooy tàngoor wu metti waag merom sunu borom ak sa war a wax kon ñaan gi ñaan gu matale la lu ci topp warzuqni mooy yàlla nag ma may wërsëg wu yaatu ci sa xéewal gu yaatu gi wërsëg woo xam ne dana tax duma mën a ñaan kenn dana tax duma sàggane benn yoon sama jaamu yàlla lu ci topp warfa'ni mooy yàlla nag ma yëkkati ba ma kawe lool ci àdduna ak alaaxira yëkkati gi nag mooy nga may ma xam-xam boo xam ne danaa ci mën a jaamoo suñ borom xam fi may teg sama tànk am xam-xam boo xam ne it danaa ci mën a am wërsëgu àdduna am ci xam-xam boo xam ne it danaa ci mën a jëf-jëf ju baax loolu may warfa'ni ndax borom bi tabaraka wa taala nee na man maa yëkkati borom xam-xam yi def leen ci daraja yu kawe lool yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin kon loolu mooy ñaan gi nit ki su jullee sujjóot toog ci diggante ñaari sujjóot lii ma wax ci wolof loolu lay wax mooy allahumma ighfir lii warhamni wajburni wahdini warzuqni wa aafini warfa'ni loolu la ñuy wax ma baamtuwaat ko allahumma ighfir lii warhamni wajburni wahdini warzuqni wa aafini warfa'ni kon nit ki bu toogee ci diggante ñaari sujjóot loolu lay wax kon nu jàll ci nit ki bu jàngee alquran ba ak ci sa sujjóot ba sujjóot lu mu war a wax li mu war a wax mooy sajada wajhiya lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi lii nag xadis la boo xam ne ci sunu yaay Aïchata lañ ko jëlee yal na ko yàlla gërëm xadis bi Tirmizi moo ko solo ak Ahmad ak Abu Daawud ak Nasaa'i sunu yaay Aïchata mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na daan wax ci sujootu alqur'an maanaam yonent bi bu jàngee alqur'an ba agsi ci béréb bu sujootee day wax lii may bëgg a wax mooy lan sajada wajhiya lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi nee na loolu lay wax bu daan sujoot ci alqur'anul karim loolu nag li muy tekki mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na leen bés bu nekk mi ngi feddali ak torox loom ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala bés bu nekk mi ngi feddali màggug borom bi tabaraka wa taala bés bu nekk mi ngi feddali bind gënu yàlla bind ak wéetal sunu borom tabaraka wa taala ci mbooleem lu mu jagoo noonu nag la ñépp war a def ku gëm rasulullah ñépp noonu lañ war a def ndax yàlla nee na nañu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi bu jàngee alquran ba noppi ba sujjoot lan lay wax day wax ni sajada nee na sujjoot na wajhiya sama xar kanam maanaam sama jë jël naa ko sëpp ko ci suuf waaye nag sëpp gii ma ko sëpp ci suuf defaluma ko kenn nag kan laa ko defal lilladi ñeel ka nga xam ne ki ma ko defal mooy ka nga xam ne xalaqahu moo bind sama xar kanam gii ki bind sama xar kanam gii daal kooku lay sujjootal waaye nag ki bind sama xar kanam gii mooy kan wa shaqa moom mooy ki nga xam ni moo fenti moo bënn sam'ahu ay déggam maanaam sama xar kanam gii am na ay nopp yu ci sax ba noppi bënn ko ba lépp lu waay wax ma dégg ko loolu ku ko def nee na ka ko def
maa ngi koy sujjootal te kooku mooy sunu borom tabaraka wa taala waaye it wa basarahu yonent bi nee na sama xar kanam gii am na ñaari bët sunu borom def ci ak leer goo xam ne mën naa gis fi may jaar mën naa gis lépp lu ma bëgg a gis loolu kan moo ko def nee na sunu borom tabaraka wa taala moo ko def kon maa ngi koy sujjootal maa ngi koy màggal waaye nag nee na nan la ko yàlla defee bi xawlihi ci ay pexe moom yàlla te laaju ci kenn ndimbal moo ko def ci pexe boppam ci man-manuk boppam wa quwwatihi ak kattanam moom sunu borom maanaam yonent baa ngi feddali ni yàlla moonu bind ci kattanam ak ci xereñteefam ak ci pexe boppam sunu borom bi mu ñuy bind laajul kenn ndimbal te booba it kenn amut moonu amal ci lu dul dara kon kooku maa ngi koy sujjootal kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi feddali ni amul kenn koo xam ni warees na koo sujjootal kudul borom bi tabaraka wa taala amul kenn ku bind kudul borom bi tabaraka wa taala amul kenn ku nu war a sujjootal kudul yàlla subhanahu wa taala yàlla wax na ci alquran ni laa tasjudu lilchamsi wala lilqamari wasjudu lilladi xalaqahunna nee na bu leen sujjootal mukk jant bi mbaa weer wi loolu mooy bu leen sujjootal benn mbindeef ci àdduna waaye na ngeen sujjootal ki nga xam ni moo bind jant bi bind weer wi bind asamaan si bind mboolem nit ñi ñëpp kon ki nu war a sujjootal mooy borom bi tabaraka wa taala noonu la ko yonent bi jàngalee noonu la ko yàlla jàngalee noonu la ko yonent bi doon defee kon ki jàng alquran ba agsi ci laaya joo xam ne sujjoot da caa nekk mu sujjoot loolu lay wax sajada wajhiya lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi loolu lay wax am na beneen ñaan goo xam ne sax am na ci ñaanu sujjootu alquran waaye waxoon nañ ni fàttali gu nekk benn bi rek la ñuy indi bii nag danaa ci jaar ngir benn nettali la amoon Abdullah ibnu Abbas dafa mës a wax ni daa am benn waay bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko yow yonentab yàlla bi man day biig ci guddi dama doon nelaw ma gént bi ma géntee nag dafa mel ne dama doon julli ci gannaaw garab bi may julli ba mu yàgg rek ma sujjóot bi ma sujjóotee ci gént gi garab gi sujjóot ànd ak man waa ji mooy nettali de nee na bi ma sujjóotee ci gént gi garab gi sujjóot ànd ak man waa ji ni ko waaye bi garab gi sujjóotee dama dégg garab gi di wax naan allahumma aktub lii biha indaka ajran wada anni biha wizran waj'alha lii indaka zuxran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika daawud waa ji nee na bi ma géntee sujjóot garab gi sujjóot ànd ak man dama dégg garab di wax loolu ibnu abbas nag mu ni bi ko waa ji nettalee yonent bi rek yonent bi dafa jàng benn laaya alquran bu am sujjóot bi mu ko jàngee ba noppi yonent bi sujjóot ibnu abbas nee na ma dégg yonent bi di wax comme li ko waa ji nettaleel ni ko loolu la garab gi doon wax ñaan googu it des na ko wax ci bu nu sujjootee waaye nag gis naa ni bële moo gën a gàtt moo tax ma ne naa ko fàttali moo gën a yomba mokkal waaye ñaar yépp boo ci jëfandikoo bu nekk baax na kon ma fàttaliwaat li ñuy wax bu fekkee yaa ngi toog ci diggante ñaari sujjoot ba noppi fàttaliwaat bii insha allah boo toogee ci diggante ñaari sujjoot yaa ngi wax allahumma ighfir lii warhamni wajburni wahdini warzuqni wa aafini warfa'ni loolu ngay wax bu dee sujjootu alquran la li ngay wax mooy sajada wajhiya lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi loolu ngay wax nettali gi ma mujjee def nag ci ibnu abbas xadis boobu tirmisi moo ko soloo kon bokki julliti noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu jàmmal ñu ci bépp balaa bu am ci àdduna noo ngi ñaan sunu borom mu aaral ñu boppam te defal nu sutura ku yàlla aaru nga àdduna ak alaaxira
ku yàlla suturaalit am nga suturay àdduna ak alaaxira kon yal na ko borom bi defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.